بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokk waa Taskiir ñu ngi leen di ziyaare di ñëwaat ak yéen ci seen numéro 903 bi awnillahi wa tawfiqi tolloon ci tontu kan mooy doomi daara wax parti bu njëkk bi ñi toll woon ci nag yan melokaan la ñuy xàmmee ni ci doomu daara la waxtaan wi daal di jeex kon foofu la ñuy tàmbalee foofu nag buñ fi waxtaan ak lin weesu lépp ci lan mooy daaraak ak ñoom nu ñuy yare tekkiwul ni ku ci jaarul rek doo doomu daara mën ngaa bañ a jaar ci yooyu yëpp ba noppi dem ba nekk mag xàmmee nga jaarale sa bopp foo xam ni doomu daara yi duñ la yóbbul dara mu góor mën na ko jigéen mën na ko te am nañ ci ay modèle yu ñu xam yu ñu gis ñoo xam ni kenn ku ci nekk gis na ni ñii li nekk ci ñoom seen waajur defu ko ci ñoom jaaruñu daara ndax ba ñu matee dal jàng dañu leen dugal ci école nasaraan bi ñu jàng jàll primaire dem ba jàng mu digg dóomu dem ba cité wala bokk ak fañ yam ci njàng daal tubaab lañ jàng ñoo xàmmee bëgg lislaam am sens def yitte bokk ci benn daayira bokk ci benn mbooloo wala ab ustaas di ko jàngal wala waajuram dabuwaat ko pour moom it mu jàng diineem ba mu yor ngëm-ngëm bi doomu daara yor ak cofeel gi mu yor ci wàllu daara yor ko ci lislaam di def ay réalisation di yokk diine ji dem sax ba am xam-xam buy tax mu mën a jàngal ay moroomam loolu am na ci ñi jàng tubaab waaw saa yu ñu toogee nun nii ci béréb boo xam ni jàngukaayu tubaab la di def conférence dañuy kontaan waaw yàlla dimbali def nañ ko ci CM yi ak lycée yi université def nañ fa conférence maa ngi fàttaliku bañ fa jógee def conférence bi ñu demee ñu ni conférence bi ñu ngi koy def ci salle bi ñuy defee conférence bi ma demee ñu ni nag waa Colodel léegi ñoom ñoo fay def tey jii benn concert maanaam wàllu musique léegi nag sama xol bi xaw a jeex waaye mujj naa kontaan ñu ne nag dañuy dem ca kaw defe naa institut lañ koy wax saal bu waaye bu ñu demee la fa fees dell mu bir la ni ñii ñépp xale yoo xëy kenn ñii amaguñu 30 ans ña fa mag 30 ans ci la ñuy toll daanaka fees dell góor jigéen tàmbalee wax ba na ngay noppi kenn waxul ñépp di diglu di enregistré di jël note man ma xam ni tubaab bi kon la mu bëggoon fii te vraiment fii ci université de Dakar bi lii fi xale yi def bi ma laajee ñun ma daayira yi day daayira yu waxuñu sax daayira yi tiijaan yi macha allah waaye daayira murit yi rek lim bañ ma waxan moom bari na trop bu ñu nee ba di fa jàng xasida di fa wasifa di fa woote conférence yi gën a mag am fa jumaa am ñu fay génne nga xam ni fa la ñuy xamee seen diine bu baax ndax fi ñu jaar ci lycée ak primaire yépp xamuñ dala ci diine kon loolu macha allah waaw ñu fàttali ko fële Vanvo Lamine Gueye def nañ fi benn conférence lycée Limamou Laye CM yi na fii nag ci côté banlieue bi moom muy ci biir ca Camp Thiaroye ak CM jàmm gën a am fàttal Bichri ak béréb yu bari Parcelles Assainies école primaire yi moom it loolu dañ ci am fierté kon am na fi ay jigéen yu góorgóorlu jàng tubaab bay jàngale waaye yu jël seen werdu tarixa respecté ay sartam nag di dem ci jiitaay yi xadara yi ak yu mel noonu kon nun amuñu problème ak ñi jàngul maanaam ñi jàngul daara ñi jaarul daara wala ñu jàng tubaab
loolu bu ko kenn dugal ci xarit ñi problème bi nekkul foofu état bi war a jaboote waa daara moo leen jabootewul loolu moo naqari waa daara ba ni ñuy waxee léeg-léeg boo ko déggee defe ne dañoo bañ ñoom it dañoo def ay noon mooy ñi jàng tubaab déedéet xanaa ko ñu jàng tubaab ñoo war a bàyyi rek ñoom it bu ñuy wax ba tudd Habib Gaye ñu ne Habib Gaye yi moom jàngul bu ñuy wax ba tudd ki nga xam ni dem na ba am maanaam doctorat ci niveau bi mu am ci wàllu lam doon jàng te du tubaab ñu ni jàngul loolu la ñu war a bàyyi wala boog ñu yàgg ci jàngul tubaab diw nga ni jàngul tubaab waaye boo ne jàngul rek moom wax nga lu amul wax gi lu amul man moom laa leen di yërëm ndax nun bu ñu nee jàngunoot nun ñeewulu ñi jàng ndax la Sëriñ Saaliw waxoon niñ ma ko nettalee ba ko Ablaye Wade waxee ngir ci donga yi daal ñu jëm cee dugal luy tax bu ñu génnee foofu ñu am métier la ko Sëriñ Saaliw tontu moom macha allah gàtt na te delloo siwaat na ko maanaam ñàkk métier gi mu ca tudd moo ko naa loolu de kon dana ma jaaxal ndax ñoo xam ni ñaar yi nga xëy maanaam ñoo fi ne kenn mënul leen ci muy lan muy bay ak commerce doomu daara yi kan moo leen mën ci bay ku leen mën ci commerce ñoo mën ci ñaari yëpp kay sëñ ba kay moom daa yem foofu rek waaye ñaari métier yi fi ne fii Sénégal maanaam yu fi gën a yàgg gën fee yaatu di commerce ak bay kan moo ci mën doomu daara mi ne amul métier waaw moo tax na gis nga bu nu defarawaatee Sénégal dina weesu fii ci tànk yu gaaw a gaaw ndax daa am lu doomu daara yi soxla mi ngi ci ñi jàng njàngum càmmoñ bi am lu ñi jàng njàngum càmmoñ soxla mi ngi ci doomu daara yi waaw ñaar ñi nag kay bu ñu àndee taxawal dara dëgg la tàqalooguñu waaye dafa am kumpa ak rideau bu dox suñu diggante ak kumpa gu ñu war a muri ak waxtaan gu ñu war a waxtaan nag ba ñu sànni yenn xalaat yi jóge bitim réew ak yi nga xëy complexe moo koy waral ak ki jàng mbindum càmmoñ defe ni ki jàng mbindum ndeyjoor moom dafa tardé ba tax na kon njàngale moomu nañ ko wàññi te jàngal nit ñi lépp lii Sénégal gii de ko xam dara di nga xam ni bu doon ak waa daara musiba am kon tey léeg-léeg nga dégg ñu ne olof nee na ka tax nga tal ko talu ko wala talu ko woon boog man leen wala boog talu ko woon waaw ak ñi ci naaj wi ñoo fi bàyyi ñi ci kër gi war na ñuy coow wallahi waa daara leen fi bàyyi jeexitu daara moo leen tungoom ba ñu mel ni dañoo sut seeni moroom waaw loolu daal dañu doon leeral rek kon mbirum noonu amu fi daara nag bokk na ci melokaan yi doomu daara nit ki xëy mooy jullit bi gëm yàlla ñu jaarale ko foofu am na ay melokaan yu ñu koy xàmmee waxal naa ci woyof gi nga xam ne mi ngi ci ñoom ma gis ko boroomi milliard nga fekk ko këram wala nga fekk ko ci famille liggéeyee fekk ko ca magasin ba wala mu ànd di tukki jox gi muy jox cër ki mu jël di ko fay ak doomam xam ni benn rek la bokk ñoom lekk xamul kii mbindaan la xamul déedéet moom xamul loolu fexe ba def ko ci nag ay soxnaam aussi fexe ba ay doomam it nawlante ak surga yooyu yëpp gis nañ ko fi muy lu jafe nag ci ku am benn niveau bi ba am ay milliards saw jàng tubaab may la ko nga yor niveau boobu jafe na lool waaw bokk benn bool ndab li xat lool nga kontaan lool sunu maam Alaaji Ibrahima Sakho yàlla dolli ko leer daana wax ni nee na kii xëy moom dafa gëm suñu borom subhanahu wa taala bokk la ki nga xëy moom la yàlla naa wa man a'rada an zikri rabbi fa inna lahu ma'ishatan dankan ku woon ginnaaw alquran dund gu xat dund gu xajam dund gu karaj ngay am bu koy nettali nee na waaw nee na ki nga xam ni am na ay millions ay milliards def ko ca banque ba am benn xaj ak benn soxna
ak benn boy benn gardien nee na añ jot ki na ci cuisine bi wax ko ni ko añ bi pare na nee na mu sol kiloot toog ci taabal ji jël as palaat def ci as ñànkatang jël ab kopp def ci ñeex yor kuddam lekk bu noppee jóg naan kopp ndoxam dem tëdd liir surnaanam nee na nag waa daara moom julit bi nga xam ne moom doxalewul noonu nee na day jël benn mbassin bu 10 mètres nee na sol ci caay ak foro bu yaatu ngelaw du ko jaar fu ne nee na mu jël jën wu rëy ñu togg ci añ yàq booli bi taaj nee na fu neex waay sukk waaw nee na bu noppee mi ngi defar njarum soow mi nee na ataay ji xel mi dal lool donte sax nee na compte ba dara nekku ci waaye moom loolu Alaaji Ibrahima sax da ko daa wax waxin wu xorom waaye ji njàngale mu am solo muy tax sa xel dal yow mi nga xam ne yaa ngi dund sa lislaam loolu moom mooy jut bi dund lislaamam rek xam ni li nga denc loola muurloo goo ko yaa ko moom nag waaye muurloo goo ko waaye nag li ngay dépensé di ko jox li di ko bokk ak ñoom loola moom loola nga muurloo ndax lekk nga ko dèjà te kon boo amee junni boo ci jëlee ñaar téeméer ñun la yow loo am ci xaalis nga ni 4000 la am déedéet 1000 francs nga amagul ci 4000 yooyu ci 5000 ba yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax waaw bokk na ci kon doomu daara ji du jiital àdduna àllaaxira lay jiital ndax day ndaw wax ci nga xam ne islaam doon na ko wax islaam benn bis ci mu ànd ak saaba yi ba àgg ci benn gàtt bu medd ñu sànni ko mu ne leen atarawna xashishaat ndax gis ngeen gàtt bi moom day xanaa seen waa kër dañ koo bëggatul ñu ne ko ñàkk koo bëgg kay moo tax ñu sànni ko mu leen wala si nafsi bi yadihi li dunya ahwanu ala llahi min hashishat ala aliha maa ngi giñ ci yàlla mi ma sàkk ci coobareem ci kattanam gàtt bi ni ñu ko ñàkk soxlaa de na yàlla ñàkk soxlaa adduna moo ko raw te da ko giñ de am gàttu médd ni nga ko ñàkk soxlaa ad yàlla noonu la nu ko raw la ñàkk soxlaa adduna mu jox na ci misaal ni walaw kaana dunya taadul inda allahi janaaha ba'uuda ma shaqa kaafiran minha surbata maa te adduna bu yitteeloon yàlla moom adduna nee na kon lu tol ni laafu yoo bu ko yàlla yitte woon ci adduna nee na kon julit kon ab yéefar du ci naan benn kaasu ndox lépp julit bi da koy jox ak ñu yor adduna jiite ko yor lépp nekk ci kaw mu ni kon bu adduna doon peese diisaayu laafu yoo fa sunu borom waaw kay noonu la ko waxee waaw walaw kaanat dunya taadul inda allahi janaaha ba'uuda gis nga kon daal ci teg adduna si ñun mu'min nee na adduna moom kaso la ci ki gëm yàlla waaye àjjana la ci yéefar bi alayhi salaam daal di wax ni dunya daal mal'unatun mal'unu ma fiha illa ma kaana lillahi minha adduna dañ koo rëbb li ne ci biir adduna lu dul rek la nga xam ni yàlla la ñeel na suñu borom moo tax Abu Musa Ashari daana wax ni yonte bi nee na man ahaba dunyaahu adarra bi axirati ki bëgg adduna nee na lor na àllaaxiram wa man ahaba axiratahu adarra bi dunyaahu ki bëgg àllaaxira nag kooku ni lor na addunaam kon fa aspir maa yabqa ala maa yafna yow kon na nga góorgóorlu ba jël li nga xam ni moom moo dul jeex te mooy àllaaxira ba fi li nga xëy day jeex xobbu dunyaa rasu kulli xati alislaam nee na bëgg àdduna mooy ndey ñaawteef yi waaw léegi nag boo doonee ab jullit ñu jaarale ci tarbiya tasfiya taxalli yépp day def ci yow nag àdduna moom doo ko jiital alax ngay jiital waaw loolu bu ñu ko fi jëlee kon lan moo koy remplacer nag lan mooy remplacer loola bu boobaa amul méthode bii jàngale booleeg yar
bu nit ki tolloo ci yar nga di ko yar bu lànkee nag nga sonal ko. gis ngeen lii nga gis ci internet bi vidéo yi ak photo yi génn na tubaab yi ay xale yu ndaw yu toog am fukki at ñu takk ñu jëng leen jëng wala latim ba fi ñu leen di attee sax waaw xale waaye boo soo ko jéngul att naa rey nit noo koy def danga koy bàyyi noo koy def voilà nun xale buy daw la ñuy jëng ñoom am nañ yeneen qualité xale yoo xam ni bu ñu leen jaaxale am na fu ñu leen di yóbbu tubaab ñoom am nañ ko foofu ci Amérique ñu gis koo xëy dañ koy torture laa wax ba day wax ni léegi nañ ma bàyyi su ma delloo suñu kër danaa ni nuut su ko defee bu saa yu delloo danaa nuut ndax su naree tàmbali rek yaay ji wala baay bi rek daal di woo gaay yi ñu ñëw jël ko. am na Europe dañ ciy def ay émission sax kon bokk na ci liñ koy xàmmee muy melokaan yooyu muy woyof gi ak mën a encaisser mën a jëlale ak jéggale am tolérance trop yomba jiite aussi yomba àndal ndax dina na nga topp ci ku ne a gis benn quartier fii ci Ndakaaru jumaa jafa nekk nga xam ni ñaari taal bi murit ñoo ko tabax ba pare jox ko Ibaadu Rahmaan yi ñu di ko jiite loolu mbokk amul fenn loolu doomu daara rek moo ko man waaye ku bokkul ci tarixa gëwma ni di nga def loolu tabax ko jox ko ku bokk ci tarixa mu koy jiite loolu moom gëwma ni sama gaa yooyu mën nañ ko waaw di doomu daara day doon koo xam ne day mën a dund ci jàmm ak nit ñëpp yamale leen ku ne mu jox la sa cër waaye waxtu bi dafa jot asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.